أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء لا إله إلا الله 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 فان لا إله إلا الله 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 فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله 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 فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله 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 فان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdu wa sukru ma'an lillahi ala nabi waladi abdillahi ginnaaw buñ sante yàlla subhanahu wa taala julli ci sangu sangi muy seydina muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifa général bu dem murid suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal maamam Seexul Xadim ci tool lislaam mu def ci lu koy jortam waaye noonu lañ ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba fas yéene liggéey bi mu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Rahim Fall Babul Mouridina ci toolu Seexul Xadim bi mu def ci lu koy jortam waaye noonu lañ ko ñaanal suñu sëriñ suñu yaakaar suñu soppe tey ak ëllëg Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakour Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal waajuróom mu tedd wa Cheikh Sakour Fall mu def ci lu kawe njortam ak mboolem njabootu Cheikh Sakour Fall gi yëpp na waaye di ko ñaanal Serigne Malick Ndiaye mi nga xam ne ni moom mooy taxawee bisub baayam bu tedd bi di sub Maam Mor Ndiaye tomb del suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ak mboolem njabootu Serigne Malick Ndiaye gi yëpp nag sëñ Ablaye Ndaw ñu di nuyu di nuyu Serigne Modou Ablaye Guèye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi toog fii tey jii ci kër gi di màggal bis bi rawatina Baye Dame Ndiaye Sikurla ak mboolem daayira muy daayira Sikurla muy kuréel yi nga xam ne ni ay Baye Fall lañ sopp Cheikh Ibra waaye sopp Maam Mor Ndiaye tomb del ñëw di jàpp ci liggéey bi bis bi nag bis la boo xam ne nii bis bu am taarix la ndax ab bis bi dafa am ab delluwaay ndax mooy bis bi nga xam ne ci la Maam Mor wàccoon dem wujji boromam bi subhaanahu wa taala waaye dafa xëy di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru gàmmu mu tombe bisub altine mu woo Baye Malick ne ko Malick tey la lan mu ne ko tey la ñaar fukk ak juróom benn di bisub altine mu ne ko suba nag di ñaar fukk ak juróom ñaar di talaata mu ne ko rafet na bu subaa nag ci takkusaan nag ma denc ci penkub Cheikh Ibra loolee nag ba mu ko waxee Baye Malick ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk daa xëy dem fa barab ba ngay liggéey ndax man boobu maa ngi liggéey jànge mee ci Mbàkke bi nga xam ne ñun ñëpp dem nañ ba mu des fi ak maam Marème Tall dafa woowaat Baye Malick ci bisub talaata bi ci yor bi jàpp ba sell maam Marème jóg jëm ci wana bi Baye Malick jóg jëm si ci nee bi maam Marème bi mu duggaatee fekk na Maam Mor defar boppam ba dem wujji boromam bi subhaanahu wa taala bis boobu nag moom la ñuy màggal waaye dafa am yu bari yu mu ci waxoon ci bis boobu ndax tee na deru yaramam yi ne Malick mu ne ko Fall mu ne ko su ma amutoon lu may rus damay xëy dellu fa ma Cheikh Ibra jële woon ndax lii mbubb la rek mu ñuy sol loolee nag mooy bis bi mu ko del def 87 la Maam Mor wujji boromam 87 ba léegi si Baye Malick di ko def Baye Malick bi mu koy tàmbali ci ab sew la woon Baye Ndiaye léegi sax mi ngi koy wax ndax daana ànd ak sëriñ bi di fi ñëw léegi sëriñ Mourtala mi ngi koy fàtt néeg bi mu nekkoon sëriñ Fallou bu mosaan ñëw foofu la daan nekk néeg boobee mooy fi nga xam ne fi la garab gi nekkoon sëriñ Fallou bari lu mu fa daan ñëw léegi nag ñoom ñu continuer lool na nag di ko doxal tey ba 2025 waaye sëriñ bi it teel ci aw sëñ maa yi lool ndax 2015 la taxaw ak man ne ma lu ngeen daan def ci bis bi ma xoko mu daan ne dana leen boolee ak ndaw yoo xam ne dañ taxaw bis bi moom sëñ Fallou moom sëñ Sakour Fall bis bi nag bis la boo xam ne nii bis bu baatine la bis bu taw feexe la bis bu bari yërmande la bis bu bari ay xéewal la ñëpp ñi nga xam ne dañoo jàpp ci bis bi ñoo ngi leen di wax ne bis bii képp koo xam ne def nga sa dërëm wala nga def nga sa ñàpp bu déwénee yàlla na nga ci def lu kawe sa njort ci jéem boppam ndax sëñ Fallou ko wax na sëñ Modou Ablaye bii ni ko bis bi na ngeen ci jàpp ndax bisub Cheikh Ibra la te nee na bis bii bu doon jaay njabootu Cheikh Ibra ñoo koy jënd rawatina ñun waa kër sëñ Sakour Fall ndax sëñ Sakour keroog bi nga xam ne ni bii nag 84 dem na àjjana Maam Mor dafa toog ba mu yàgg mu ne ngan nga àjjana de du ma ko tardé ñu dem ba timis mu wàcc liggéey Baye Malick ak sëñ Makhtar Diaw defar ko ba noppi wax nañ ne sëñ Makhtar daa toog ci côté bopp bi di jàng Jaalibatul Maraaxib Baye Malick toog ci pegg tànk yi di jàng Taysiru Asri ba fajar ñu nodd ci jumaa ji mag ji mu ne Malick mu ne ko Fall mu ne ko jox ma samay yére mu jox ko yéreem bi mu ñëwee ba egsi ci kër gi ba mu toogee ci kër gi la ne moom kat tuxuluwut ba mu ñetti yoon daan na Cheikh Ibra waxoon na ma fi mu njëkk wax ma fi mu mujj daan na kër gi bu fi am xëtt képp ku desoon man Mor Ndiaye tomb del ma uti gerte ak pepp ak ndox di ko xont ba kër may fekk Cheikh Sakour Fall àjjana loolu dundaan na fii nag ñetti at ndax 87 la dem kër Mbay Mbay ngañ ko yóbbu woon yow sëñ Ablaye Ndaw xam nga kër ga yéen a jàkkaarloo kër suba gi mu toogoon fa la toog ba takkusaan mboolem luñ togg ci kër ga yóbbul nañ ko waaye taxul mu ñam ko
waaye dañoo wax ne ndox mi mu doon naan potum dagg la ñuy tàng bu ko naanee même pas 30 secondes nu mu laajaat ndox mi ba tokk san jot bi mu jógee kër yi dañoo dabi si morom ja loolee nag ba mu ko defee la jébbal boppam Cheikh Mamadou Fadal kon bis bii daal bis la boo xam ne bisu kër Cheikh Ibra la bisu njabootu Cheikh Ibra nag moo waxoon Maam Mor Ndiaye ne ko maa la jur waaye dama laa dénkaane Maam Mor mujjoon na sax ñenn ci waa kër Cheikh Ibra sax Fall lañ ko daan faye Baye Malick ñi bari na ci ñum ci yaxasoon li ci ëpp Fall lañ ko daan wax moo ndax Maam Mor moo maam Cheikh Rahim Fall moo ko waxoon ne ko maa la jur waaye dama laa dénkaane te it wax na ne kër bi mu ñëwee di jébbalu bi mu ko joxee loxo la ne ko sa juróomi baaraam yi moo wax sa tur ndey ak sa turu baay mooy soxna Faati Gueye maa Ibrahima Gueye mi ngi ko jur ma gànjool seen boo demee ci seen dëkk ba penc ma jumaa ji mag lañ fa def maa Ibrahima Ndiaye di baayam loolee nag moom la jowoon di tarbiyee Cheikh Ibra nekk ko jàmbaar nag waaye Gébbu Fall nag fa la tomb del ga nag jóge nag Gébbu Fall la tax tomb del gi jóge fa mooy déeg boobee waxoon nañ ko léegi waaye pour ñu gën a gàttal rek Cheikh Ibra bu ñëwee bu ñuy gasu teen bi dem nañ ba mat fanweeri mètre ak juróom amuñum ndox waaye biñ ñëwee dañoo fekk Maam Mor nee na mu dafa ñëw mu sóonu ci fajar gi neen booba Cheikh Ibra mi ngi jógee njàkkar mi géey neen day baax bu ñëwee ci dëkk bala moo dem day seet teen ba nee na moom la fekk ma sóonu ca jal ba mu ne ma kii kan la ma ne ko man la Mor Ndiaye mu ne Mor Ndiaye ana fere yi ma ne ko egsee buñ de ñun de tey dañoo bokk ci ñuy xëcc di génne bokkuñ ci ñuy dugg nee na Cheikh Ibra daan ne ko ah Mor Ndiaye du ngeen gaa am yàlla de bi may liggéeyal sëñ Bamba sama sang bi ne xaw moon waxtu bay noppal daan ne ko jant bee weer bi de bi ko suñ borom joxee ndigal saa su xëyee ci ndigal suñ borom lay xëy ci lay gont daan ne ko Mor Ndiaye jolul ci teen bi jolu googu mu jël ci teen bi nag ñu ne dee na nag mu ne jox leen ma ngas wi ca lay gas ba waxtu wi net ñu yoor ko goj yi ne ko pour mu génn ñibbi mu ne du génn wala teen bi bënn wala maanaam foofu di bàmmeelam ndax dégg na waxi Cheikh Ibra ji ba mag ñi jaaxle dem ci Cheikh Ibra wax ko Cheikh Ibra jóg nom loxo ya ne Mor Ndiaye de xaaral ma jóg wan ko nu ñuy gàddoo ak jam mais bi ñëwee ba jub teen bi comme sama ak yow dañoo wax ne Cheikh Ibra mi ngi ko jubee bëgg ko yëg na dafa téenaat daan ne su ma yëree teen bi de ndox mi day daw ba tëf saraal ngir leeram gi dootu leer am ndox neen daan ne Mor Ndiaye mu ne Fall mu ne xaan teen bi bënn na nee na bi ma dóoree teen bi daa sànni nee na mu ne ma Mor Ndiaye ma ne Fall mu ne ma xaa egsi na si ndigg ma ne waaw Fall mu ne Mor Ndiaye xaraan teen bi ndox mi egsi na sa sa dënn bi nee na booba ndox maa ngi may ngalaab nee na ma ne ko waaw Fall mu ne ah dem leen yët ma toogur ci kër ga te ne Mor Ndiaye nag génn teen bi Maam Mor génn waat ci kër gi jox maam Cheikh Rahim Fall toog bi mu toog bi mu toogee mu di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Mor Ndiaye jinni nga wala malaayka wala kay fa la doon ba mu ñetti yoon mu ne ko Fall xaw ma lu ma doon maa ngi nii sab taali bi rek la mu ne ko Mor Ndiaye tomb nga dégg da ngaa xëy di ñeent gont dem ci juróom-ñaar téeméeri daraja loolu mooy liggéey bi nga xam ne nii moom la batale sëñ Malick Ndiaye sëñ Malick Ndiaye di ko doxal ba tey ji yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ay cëram ak mboolem njaboot gi yëpp sant nañ mbokki taalib yëpp sant nañ mbokki jullit yëpp xarit am di jàmm yéen nit nag sëñ ñu ngi lay sant bu baax ndax sëñ Mamoun Ndaw ñëw na fi démb sëñ Ablaye indil fi Baye Malick loo xam ne nii ku fonk nit bëggoo nit aw fanam gudd doo ko def ba mu ñëwee la ne Ablaye Ndaw dina ñëw taxawal ma ci bis bi su doon toon teeb xeer wee ñuy teg xeer wee fa ca kër Cheikh Ibra ca Thiès Mamoun Ndaw nee na mooy ñëw ànd ak ñun bis bi ci jéem boppam kon ñoo ngi koy sant bu baax nag si Maam Mor nag bàyyiloon na sim sakkoor toolu guddi loolu Touba Fall gii la amee woon te ànd nañ maag sëñ Fallu ba foofu am boo jëndee mu ne ma fii la sa maam doon bàyyi la sim sakkoor toolu guddi bu wàccee ci daara ji dem ci toolu Cheikh Ibra bi kon daal defe naa ne su fekkee loolu la ñu wax daal bis bi daal mi ngi nii bis bu mu batale woon la wax ne nag génnuma ci kër gi Fallou Sall ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi ak Ibrahima Diouf ndax ñoom ñooñu kat yàlla daa def ne bi nga xam ne bii ne liggéey bi tàbbi na ci loxol sëriñ bi danaa ne man danaa boole ak ndaw yoo xam ne dañ taxaw liggéey ba mat ba mu laxee Ibrahima lam ko sax ci liggéey bi ren jii nag yu mu jënd rek mën na téeméeri junni macha allah ba noppi yaatal nañ ko yaatal goo xam ne ni togg nañ ci ay yóbbu ko barabu kër sëñ sa kër ba Fallou Sall it yaatal na liggéey bi lool ndax ni mu yaatalee liggéey bi mooy ba Ndakaaru bu ñu ko jëwri ne ak mbokk taalibe bi bu mu xam képp ku ko jox sa dërëm Fallou Sall jël na ko jël xéewal yi yëpp jënd ko ñëw indil ko sëriñ bi ci sëñ Mourtala la jaar ren ndax daaw moog sëñ Fallou ñoo àndoon indi ko ren ji mu jaar sëñ Mourtala Baye Sall ak Baye Sakk ñoom ñoo ko indi ndox ak boisson ceeb ak diwlin lépp Fallou Sall ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi ndax lépp loo xam ne ni def na ko ci ñi ñaan yàlla bu déwénee ñoom ñi nga xam ñu ngi taxaw bis bi ak mbokki Baye Fall yëpp ci jéem boppam ñu taxawoon liggéey bi ak ñoom Modou Ablaye Guèye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk taxaw nga def ak fédération bi yëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil salaam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh من بعد التور
مديم بر في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء